أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن قاد لسما ونعم مالك سما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن قاد لسما ونعم مالك سما ba liggéeyu sëñ Touba bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp a ci seede nga wéyal ba mu sori li ci gouvernement bi mën nag incha allah rabbi ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem lu mu ci mën dina ko def ndax këru diine yépp lañu fonk waaye Touba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege moo tax bi magal gi di waaj a jot kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu joxoon ko ay ndigal yu wér ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mi fay daje boo xamante ne du daje fenn dafa am lu mu laaj te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ donte nag lépp du matandoo waaye buñ ci doxalee gi at jàppee ko ci même rythme bi te incha allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex incha allahu rabbi ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci ñi nga yónnee woon egsi nañu waxtaan nañu ak ñoom gën nañoo comprendre liñ soxla boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal gën koo matali kon loolu incha allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee yàlla jumaa ji tamit dégg nañu ko xam nañu ne ni nga ko diggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp
waaye nag ak nu mu mënti demee nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu yàlla moo tax diine dafa am solo ci suñu programme ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay sénégalais di ci taxaw bu ñu gisoon nañu gis seen wet rawatina fii ci Touba. xam naa tamit population Touba fiñ ma teg te xam naa tamit seen cofeel ci man te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi te loolu danga cee jiitu ci fësal ko ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man nag ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku ñu gën cee taxaw kon kàddu gi kàddu cant la kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti tollu li ñu war ci fësal ko ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na ci la ñuy dox ci la ñuy dox ci biir réew mi ci la ñuy dox ci kër diine yëpp ci la ñuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii la ñuy ñëw tey lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati di la sant bu baax Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullah